jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay faral di jëlee fii ay information que ça soit fu mu fi mën a doon rek moo xam ci langue politique bi la wala feneen fu mu fi mën a doon rek ngeen koy faral di taataane fii ñu leen di fàttali bu baax a baax ngeen abonné bu baax a baax te di like vidéo yi ndax dana ci am solo ak di ko partagé. nañu ko leen ko waxoon rek sunu mujjug vidéo jëmoon ci xibaar yi aajowoon ci wàllum langue politique gi kii di Bassirou Diomaye Faye moom it nga xam ne moo di njiitum réew actuellement géovisuel il est le président de tous les Sénégalais ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye kii di Amadou Ba nag comme ne ñu leen ko waxee yenn ci ay opposition maanaam yenn ci ay naataango yi Bassirou Diomaye Faye gannaaw démb rek ba ñu defee seen maanaam lettre de félicitation jëmee ci président de la République monsieur Bassirou Diomaye Faye kii di Amadou Ba nag moom it daal dina nangu li nga xam ne itam moo di boobule la jëm ci élection yi Bassirou Diomaye Faye daal dina gagné ci li nga xam ne moo di premier tour yi dès le premier tour ci la daal di battre li nga xam ne moo di carte gi rawee Amadou Ba ay carte yoo xam ne yu bëree bari la moom Bassirou Diomaye Faye ba actuellement ñuy wax nii rek ngeen di àddu moom Bassirou Diomaye Faye moo ngi doon amal li nga xam ne itam moo di ab maanaam conférence de presse di janook li nga xam ne moo di takkaay maanaam tasukaay xibaar yi ngir di jukki rek ay kaddu yu cant jëmee ko ci wàllum li nga xam ne itam moo di élection yi ci ay organisé yu ñu ko organisé mu jaar yoon loolu mu daal di ko jukke ci ay kàddum bokk ci rek sant ki nga xam ne itam moo di président de la république le président sortant wala ancien président monsieur Macky Sall mu sant ko rek sant yeneen autorité yi nga xam ne ñoom la ñoo ko jàppale ci li nga xam ne moo di liggéey bi sant rek ñi nga xam ne moo di diaspora ak bépp collaborateur bi nga xam ne itam mu ngi àndoon ak yow ci li nga xam ne itam moo di yooyule campagne kon lii moo fi gën a fas ci xibaar yi gars yi rek question bu ñuy posé mooy coalition fatt fépp jot na wala jotul ñu daal di fatt fépp rek bu benn roppalaan naaw génn rek yóbbaale benn ministère gars yi nanu fatt fépp ñi war a goxat yëpp goxat ndax Sénégal sunu Sénégal la dañu ko war a defar aboneel te like ndax xam ne benn vidéo du la raw jërë ngeen jëf